أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل القرآن على عبده لإخراج الناس من الظلمات إلى النور وجعله سراجا منيرا وتبيانا لكل شيء وأرسل رسوله محمدا صلى الله عليه وسلم بشيرا ونذيرا مبينا لما في كتابه من الأحكام والشريعة والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. bokk julli seen mbokk Babou Niane moo leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. di leen ziar di ñëw ak yéen ci tafsiru Quran. ñu ngi suuratul mu'minuuna tollu aaya 32 jàpp 33 muy aaya fanweer ak ñaar fanweer ak ñett. jàng nañ nag xissatu yonentu yàlla Nuux mu nekk yonentu boo xam ne mooy ñetteelu yonentu gannaaw Aadama Idris Nuux moo ci topp. yonentu bu yàgg la yonentu yu ci bëri mooy seen maam. inna Allaha astafa Aadama wa Nuuhan wa aala Ibrahima wa aala Imraan ala al-aalamiin. gis nga zurriyatan ba'duhaa min ba'd. yonentu yi la yoo xam ne dañoo tegaloo comme ñi nga xam ne dañ ko jàng fi ci biir aaya bi. yonentu yàlla Nuux nag daawaam gi mooy wooteem gi yàggoon na lool ba mu sàppi ko mu ñaan yàlla mu alagal ko nit ñooña. gis nga fu ko yàlla jaarale ci ay kawtéef ba alag nit ñooña nga xam ne ñoo ko bañoon a gëm. jabaram bokkoon na ci, doomam joo xam ne daf doon nëbbu ak kéeféram bokkoon na ci. su ko defee kon gis nga ñoom foofu lañu wute yonent bi. ñoom ñëpp gi seen daawa gi méttee dañoo ñaan yàlla mu alag seen xeet. yonent bi nag daawaam gi bi mu méttee yàlla mayoon na ko ndigal ne ko boo ñaanee tey ma alag leen alag yu métti. wax naa la xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam loo xam ne yeneen xeet yaa ngi ko doon def bañ alag leen rek xeetam ñu ngi koy def, waaye moom moo ñaan yàlla bu mu leen alag. mooy ñun sallallahu alayhi wasallam bokkut ak ñoom. gis nga ñi ko gëmoon ñi ko weddi woon ñu si bëri mujj nañ tuub. ñenn ñi seen doom yi nekk ay cadre ci l'islam. ñu gënoon a bañ ñun sallallahu alayhi wasallam boo xoolee seen doom yi ay cadre lañ ci l'islam. bu yàlla boole woon ñoom ñëpp alag leen ko noonu dañu yóbbuwaale ay ponkal yooyu nga xam ne ay référence lañ ci biir l'islam. kon ñun sallallahu alayhi wasallam daal bokkut ak ñoom. Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa yaqutun wala bal huwa kal yaquuti baynal hajar. kon su ko defee yàlla ne gannaaw Nuux boobu dañ sosaat yeneen nit daal di yónni ci ñoom yeneen yonantu. nit yem sosaat nag li ci ëpp dañ ne mooy nitu yonantu yàlla Huud, mooy waa Aad, nitu Aad. ndax ku ne xam ne ne gannaaw nitu yonantu yàlla Nuux Aad moo ci topp. boo demee ci tafsir Qurtubi sax dane gisuñu gannaaw nitu yonantu yàlla Nuux beneen nit yu mooy Aad. yàlla yónni woon ci ñoom Huud. su ko defee même boo demee ci suratu Huud ñi nga xamee ne yàlla wax na ci Nuux ba pare ba alag leen wa ila aadin la ca teg aqaahum huudan. kon gis nga loolu yëpp day tegtal ne kon suma anzalnaa min ba'dihim qarnan aaxar loolu nit yonent yàlla Huud da ca namu ba léegi. waaw su ko defee ñenn ñi ne mën naa nekk nitu yonent yàlla Saalix, mooy Samuud. ndax fa axasahumu sayhat ku ne xam ne nitu yonent yàlla Samuud dégg nga uqizu bi sayha. ñoom ñu ngi leen buggalee ci baatub sayha mooy xaacub alkande. wala boog mën naa nekk asxaabul Madyana, mooy nitu yonent yàlla Shuayb ndax ku ne xam ne ñoom it ñu ngi leen alagee woon ci loolu mooy sayha. kon daal loolu yëpp dalil la yoo xam ne aaya bi wane na ko. waaye daal li gën a lëng mooy suma ansha'na min ba'dihim qarnan axarina. ñu ngi ci namu nitu yonentu yàlla Huud moo topp ci gannaaw Nuux. ndax yonentu yi Aadama Idris Nuux moo ci toppoon, mooy maam yi yonentu yu bëri comme ni ma leen ko waxee. su ko defee kii toppaat ci muy Huud. kon loolu la ñu bëgg a jàng nii. yàlla ne gannaaw bu mu alagee nitu yonentu yàlla Nuux ci bañ guñ bañoon ne duñ ko gëm weddi ko. yàlla ne suma gannaaw ga ansha'na sos nañ min ba'dim seen gannaaw mooy nitu yonentu yàlla Nuux qarnan xeet aaxarina ñeneen. fa arsalna ñu yónni fihim ci ñoom rasulan ab yonentu mooy Huud. minhum bu bokk ci ñoom mooy Aad. yàlla yónni ci ñoom Huud. wa ila aadin aqaahum huudan. Huud nag moom ñëwee lu mu leen wax mooy an i'budu jaamu leen allah yàlla maalakum
amu leen maalakum ñeelu leen min ilaahin benn yàlla xayruhu bu dul yàlla afalaa tattaquuna ma tee ngeen a teet mbugalum yàlla ragal ko te jaamu ko wa qaala wax na almala mbooloo bi min qawmihi bokk ci nit yi yonent yàlla Huud mooy ñi ca gën a ponkal ñi ci gën a déggal ñi ca gën a tedd toujours ñoom ñoo ñuy féttaru waaw allazina moo ñi nga xam ne kafaroo weddi nañ yàlla ak yonentu wa kazabo ñuy fenloo bi liqaa'il aaxirati wala wa kazabo ñuy weddi ba léegi bi liqaa'il aaxirati si dajee alaaxira weddi dekki ak xisaab yàlla ne wa atrafnaahum xiiwaloon nañ leen fi xayaati si dund bi ak dunya bu jege jeex bi ñu nekk ci loolu rek ba beew yàlla ñoom yonentu nanguñ ko gëm su ko defee ñuy wax naan maa haada déet yonentu bi ilaa basharun muy mbindeef mislukum comme yéen rek moom yàkkulu mu ngi lekk mi ma takkuloon li ngeen di lekk minu ci moom li ngeen di lekk rek lay lekk moo ngeen képp ba yem waaw bu ne am yonentu la daal loolu mënusta nekk wa yasrabu mu ngi naan mi ma tashrabuuna ci li ngeen di naan kon daal moo yéen a yem loolu nag alal na ñu bëri kii moo man ñoo fi nekk lu may tëdd lay tëdd li may lekk lay lekk li may naan lay naan li may sol lay sol rek maa mooma yem rawuma ci yàlla loolu nag moom demeewul noonu ñoom ñu ngi wax ne wala in ataxtum waat nañ ne bu ngeen toppee basharan min def mislakum comme yéen innakum yéen idan kon dey la xaasiroo na waat nañ ne da ngeen naxu da ngeen woru da ngeen perte danañ leen nax de bu ngeen toppee mi def kon yéen kon dey da ngeen perte mooy danañ leen nax yonentu bi ay ya'idukum ndax da leen di dig di leen wax annakum yéen izaa mittum bu ngeen dee wa kuntum ngeen nekk turaaban di suuf fonox wa izaaman ak ay di ay yax annakum yéen muxrajuuna way génn ngeen ci seen bàmmeel yi jëm ci dekki loolu daal ay waxi caaxaan la ndax Huud mii daf leen di wax ni yéen bu ngeen dee ba nekk ay suuf ak ay yax yu fonox da ngeen di génnaat seen bàmmeel yi dekkiwaat loolu daal xëy nag baat la boo xam ne boo demee ci tafsir Qurtubi mu ngi wax ne am na fukki firin am na sax ñuy bind ay haata am ñuy bind ay xaana taaj googu ñu def ko nuun waaye lépp li ci gën a siiw nag mooy ay haata ndax boo demee ci kutubu luxa yi mel ni Ibnu Durayd wax na ko ma an'ama al-'ayshata law anna al-fata yuqbalu minhu asnaa ar-rusha hayhaata mahma yustaar mustarjon wa fi xutubi dahri linnaasi usa kon ni ko waxee woon noonu kon hayhaata googu mooy tekki lu jomb mooy tekki lu sori mooy tekki lu mënta nekk waaw ñoom ñu ngi wax ne loolu ak a jomb dee ba dugg biir suuf nekk ay yax yu fonox dekkiwaat loolu daal dafa jomb ñoom loolu lañ yaakaar te ak a yomb yàlla misaal ne lu bëree bëri luy tegtale ne mën naa nekk comme ni mu ko waxoon ci biir saal si njëlbeen la kon daal ñoom ñu ngi wax ne hayhaata jomb na hayhaata sori na lima tuu'aduuna lim leen di tëkkoo lim leen di dig ne da ngeen dekki jógee ci biir bàmmeel gannaaw bu ngeen doonee ay yax yu fanam in hiya déet àdduna ilaa xayaatuna lu muy suñu dund adduniyaa bu jege jeex bi namootu dañuy dee wa nax yaa ñuy dund lu tax nag mu jiital namootu wa nax yaa te ñoom saxaluñ ne dekki am na waaw ñu ne booba loolu taqdim la rek su ko defee ñenn ñi ne li tax mu ne namootu wa nax yaa ñu ngi si namm suñuy bàyyi beneen bi mu namm si suñuy doom loolu ñoom ñëpp dañuy dund dee waaye dekki du am wala ñu ne namootu wa nax yaa mooy dañoo dee woon gannaaw balaa ñoo dund léegi nag bu ñu dundee buñ deeyaatee dekki du am waaye daal ala kulli xaal li gën a wér mooy taqdim gi la comme ni ngay waxee yaa Maryama qunuti li rabbika wasjudi warka'i ku ne xam ne rukon moo jiitu sujjóot waaye foofu mu ngi jiital sujjóot daal di indi rukon te loolu bëri na ci alquran bëri na ci langage arab kon daal dee dund lu muy suñu dund bu jege jeex gii rek nga xam ne dañuy dund di dee rek dekki du am wamaa nax nu dee ñun bi ma xonsi na ñuy dekki nekku ñu ñuy dekkal de wamaa nax nu dee ñun bi ma xonsi na di ñu ñuy dekkal in huwa déet yonantu bi ilaa rajulun du muy ab waay boo xam ne iftara day sos alalaay ci yàlla kasiban ay fen dégg nga ndax wax it tarta metti te toll ni yonantu ñu koy weddee noonu naan li muy wax daf ko sos ñoom ñu ngay wax ne wamaa nax nu déet ñun bi mu'miniina ñuy gëm la ñeel ko moom yonantu boobu
nit ñooñu nga xam ne ñoom la yàlla sosoon gannaaw noox yónni ci ñoom ab yonantu te mooy aat yónni woon ci ñoom Hóot ñoo doon wax loolu de ne déet ñun ñu koy gëm nekkul lu aw waay boo xam ne daal day sos li muy wax ne rek ñun daal duñ ko gëm mu ko xaala Hóot ne rabbi yow sama borom insurnii dimbale bi maa kasaboon suñu may weddee comme ni ko noox waxee woon xaala yàlla ne ko danaa la dimbale de gis nga mujj la amaa xalil lu néew rek la yusbihuna daañ mujj naa di mu ne di woy réccu weddi giñ la weddi mooy dinaa leen mbugal ga nu mu demee yàlla ne fa aqasuhum jàpp na leen asahatu xaacum jibril xaacum mbugal bil xaq ci dëgg mooy yàlla dafa leen mbugal ci dëgg nag mbugal lu leen si tooñ de yàlla ne fa jaanaam ñu mujj leen xusaan ñu di woy alk foofu boo leen sori yërmande lil qawmi ñeel na aw nit aw zaalimiina ñu di woy tooñ yàlla si bañ ko weddi bañ koo gëm weddi ko kon xusaa ku ne xam na ne mooy boo demee ci tefes gi nga gis ndox mi ni muy poussé bant yeeg mbuus yeeg yëpp di ko génnee di sànni loolu mooy xusaa ñoom noonu lañ mel xëy mujj ñoom ñëpp nekk ay mbalit wow koŋ wala boog bu yàlla ji tawee yool nday ni ñu jëlee bant yi di leen pousse di leen pa place loolu mooy xusaa mooy mbalit rek kon yàlla loolu la leen def ñu alku yàlla ne suma gannaaw ga ansha'naa sos nañ min ba'dihim seen ginnaaw qurunan xeet aaxarina ñeneen yàlla ne maa tasbiqu du jiitu min ummatin benn xeet ajalaha digam benn doomu aadama digam du jiitu mooy du ëpp wa maa yastaxiruuna du des ginnaaw mooy du aniyeer dégg nga yàlla ne fa izaa jaa ajaluhum falaa yastaxiruuna saa'atan wala yastaqdimuuna gis nga kum si mën a doon bu digam jotee yàlla ne du avance du aniyeer fañ ko natt sa waxtu wa ca heure ba sa seconde ba foofu la yem kon daal kenn ku nekk sa dund daal dafa am àpp bu jotee nga dee yàlla ne suma arsalnaa topp ñu yoon rusulanaa suñu yonantu tutturan ci toftale yonantu par yonantu nga xam ne seen distance yi sax léegi mu soree lool mat nangami téeméeri at yàlla ne kulama jaa saa yu ñëwee ummatan aw xeet saa yu ñëwalee ummatan aw xeet rasulaha yonantum saa yu yónnee ci aw xeet yonantu kazabuhu ñu weddi ko yàlla ne fa atba'naa ñu toppal baaduhum leen si ñoom baadal leen di leen tegale yonantu par yonantu bi fi mas a jaar rek comme ni ma leen ko waxee ñenn ñooy gëm ñeneen ñu weddi yàlla ne wa ja'alnaahum ñu mujjal leen daf leen ahaadiisa ñuy ay waxtaanukaay di nekk ay nettali di nekk ay xibaar ay xalam gis nga depuis yonentu yàlla aadama ba léegi lu fi mas a xew rek nekk na aw waxtaan nekk na ay xibaar nekk ay taarix yu ñuy bind foofu boo ko doon sori yërmande li xaw mi ñeen nit ñi nga xam ne laa yu'minuuna duñ nangoo gëm yàlla kon foofu la ñuy taxawee yàlla gis nga bu'dan bu ñu ko waxee li qawmin zaalimiin li qawmin kaafiriin li qawmin faasiqiin ñi nga xam ne dañuy génn topp toujours nangu ñoo gëm yàlla rek bu'dan mooy sori yërmande mooy alkande baatu tëkku la su ko defee kon ñi fi jaaroon yëpp nangu ñoo gëm seen yonantu sori yërmande ñeel na leen yal ñu yàlla defal déggal topp tawfiq taysir topp loo ñu suñu yonantu in uriidu illa al-islaah mastata'tu wa maa tawfiiqii illaa billaahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi uniib wa salaamu aleykum wa rahmatullah